faslu li ab dog la fii furuudi salaati ci faratay julli day bëgg a tàmbali leen lu ne mu xamal la ay farataam ak ay sunnaam mu tàmbalee ko ci julli nag waaye day jàll ba ca njàpp ak sangu farataak tiim ak koor ak natt asakaak ak màkka yépp rek bu nekk mu wax la ca la cay farata ak la cay sunna ba nga mën koo jàpp bu baax mu tàmbalee ci julli nag furuuduha ay farataam moom julli toaddu def na leen lim mooy def na leen wàññi xamsata xashara bi mu fukk ak juróom xanaa na fii ci kaw li nga xam ne alxawfi al imaamul xawfi dul fiq yi koy borom fiq zakara tudd na ko faratay julli moom nee na ci ni ko al imaamul xawfi waxee fukk laa juróom mu wàññi la ko benn benn awwaluha aji jëkk seen niyatu naa mooy suñu yéene joox faratay julli ga boo dawal ci sa xol rek ci julli dal nga yéene dañoo bëgg yéene ji nag ànd ak allahu akbar ji boo waxee ci sam xel ne yéene naa tisbaar ji mbaa yéene naa takkusaan ji mbaa timis gi mbaa gée gi mbaa suba gi dalal di wax fa saas rek allahu akbar bu jar na nga ciy jax-jaxi mbaa nga di ko wax ci saw làmmeñ ci yoon maaj nag moom bu fekkee ne boo waxul yéene gi saw làmmeñ da nga jax-jaxi naa yéene na moom yéene wu ma kon saye boon wax ci saw làmmeñ ne yéene naa farata sàngam door ne allahu akbar ndi sax am na ñu koy aaye dañoo bëggoon daal nga xam ne yàlla xam na la xam na li nga yéene léegi boo dogoo ci joox julli ga rek la ca am solo mooy mu ràññi ko bu dee tisbaar te muy joteew kon boo nee yéene naa gii ci sam xel rek boo nee yéene naa gii ci sam xel rek mu daal doy bu dee takkusaan boo nee yéene naa gii ndax ne nga moo teew te moom ngay julli mu daal doy waxtaani ñaareel bi takbiratul ihraami mooy kàbbaru xarmal xuz ne jàppal bayaan yi sama biral li mu ne xuz jàppal bayaan yi sama biral mooy leeral mooy jàppal leeral gi ma leeral wala jàppal leeral gii may bëgg a joxe loolu da ko mottalee way wi daañu ko faral di def allahu akbar jooju ngay wax tàmbalee ku julli gi mooy kàbbaru armal farata la mu ànd yéene ji kon muy ñaar taalisuha aji ñetteel seen raabihuha ak aji ñeenteel seen alqiyaamu mooy taxawaay ba lëxoo ñeel armal qiraatul ummi ak jàng fatiha li man ñeel nga xam ne yu saamu def na déglu mooy def na noppi lëxoo ngir moom farata ñetteel bi mooy taxawaay ba ngay taxaw ca ba ngay wax allahu akbar muy armal ba ngay kàbbar boobu jëkk ci julli gi fekk nga taxaw ni nga mën ngaa taxaw taxawaay boobu farata la boo toogoon wax ko doolu jóg jàll ci julli gi du baax day aajoo nga taxaw wax ko taxawaay boobu farata la farata ñeenteel bi nag mooy jàng fatiha ci bu fekkee yow rek yaay julli wala nga xam ne yaay jiite ñooñ ñaar ku ci ne bu dee ci yoonu Malik jàng fatiha farata la ci yow bu dee nag koo xam ne dañu koy jiite maanaam ma'mum la am na ku koy jiite kon moom daañu sopp rek bu ilimaanam boobee day yellu di wax ci suuf moom itam muy jàng di wax ci suuf rek ndax xelam bañ a dem ci leneen waaye bu ilimaanam dee biral sax dañoo bëgg moom mu ne pat bañ a wax dara daañu ko ñëwaale ci sunna ya bu dee ci yoon ñun topp daal mu yoonu Maalik moom ñaar rek la jàng fatiha nekk farata ci ñoom muy kay jiite ak ka nga xam ne day julli moom dong waaye bu xasee nekk maa moom maanaam daal am na ko koy jiite ka koy jiite rek bu jàngee fatiha jàngaale na ko moom nag ni ma ko waxee woon léegi bu kooko dee yelu ñu sopp rek moom itam muy wax ci suuf ndax xelam bañu nekk ci leneen kon waxagun nga yéenti farata muy yéene ji ak kàbbaru armal bi ak taxawaayu kàbbaru armal ba ak jàng fatiha ci boppam nga ci boole nag taxawaayu jàng fatiha muy juróomeel bi moo tax mu naa xaamisuha aj juróomeel seen qiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekk ca toxal ga nee na taxawaay ba ngay taxaw ba ngay jàng fatiha
taxawaay boobu farata la bu fekkee ne mën ngaa taxaw defoo ko xanaa toog jàng Faatiha bu dee ci julli farata du baax bu dee naafila moom sañ ngaa mën a taxaw ba noppi wëlbati ko toog te du ko tee baax waaye julli farata moom saa yoo mënee taxaw ba noppi toog rek toog armal maanaam toog wax allahu akbar armal mbaa nga toog jàng Faatiha rek bañ a taxaw julli ko daal yàqu saa gisuha aji juróom-benneel seen ar rukoo mooy rukoo farata la mooy juróom-benneel bi mooy nga sëgg ba say téng jege say bëti woom loolu bu xasee am rek rukoo am na waaye nag li ci gën a mat mooy nga jàpp ci say bëti woom jàpp bu dëgër loolu mooy tax rukoo ba gën a mat rukoo boobu nag farata la ci masaa bi xu topp juróom-ñaareel ja arraf mooy siggi dañ koy wax arraf mooy yëkkatiku minhu bàyyi ko ci rukoo waaye mooy siggi rek nee na siggi ca rukoo ba siggi boobu mënta ñàkk waaw noonu nga sëggi woon di rukoo su fekkee da ngaa wuyu rek jàll sujjóot nga xam ne siggi woo ca rukoo ba kon bàyyi nga farata kaana nekk na am naafihu yàlla mi aji jariñe liye ñeel ma li mu ne kaana am naafihu liya da ko daaneel way wi dane suñu borom mi nga xam ne moo mën a jariñe nekkal na ma defal may njariñam ci coobareem wattaani mu juróom-ñetteel ba as sujjóotu mooy sujjóot su mattaasihu topp aji juróom-ñeenteel ja arrafu mooy siggi min hu bàyyi ko ci sujjóot xadd hadaani jubal na ma ashaafiu aji ramoo ja dafa wax ne sujjóot farata la ba tey nga siggee ci sujjóot ba farata la ndax sujjóot ba loo ci yàgg-yàgg li fekk siggiwoo defaat beneen sujjóot benn rek ngay am tey day aajoo nga siggi ci sujjóot boobu wér-wér bu fekkee da ngaa xaw a siggi tuuti rek daal di gaaw sëggaat sujjóot ba ca des bu baax da ngay siggi bu wër ba wër ne siggee nga ca sujjóot booba nga door a sëggaat sujjóotu ñaareel léemu ne nag xat xadaani ashaafiu da ko daaneele way wi te yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ne moo ñu tinu bu ëllëgee day gindi na ma teg ma ci yoon wa kon waaye da ko daaneele woon yàlla mi mën a jëriñ nekkal na ma defal may njëriñam yu mu daaneele ko yonante bi nga xam ne mooy gindee tey ramoo gindi na ma haashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga zaqti daa indi borom roy nii yëtuwoo mooy yéeneem sàmm foofee la dab ci daa in fa ak tàmbali farata fukkeel bi moom bu fekkee bëgg nga kenn jiite la ngeen ànd rek lay nekk farata ci yow mooy nga yéene roy ci moom mooy nga yéene ànd ak moom ci julli te ba ngay door a tàmbali waaye daal sa julli ga nga tàmbaloon sa bopp yow rek kenn ñëw rek fi sa wet di julli nga bëgg ñëw ci noonu rek ne ànd na ma ak moom déedéet loolu moom du baax ndax ba ngay door a tàmbalee julli amoo woon yéene ànd kenn loolaa tax nga xam ne loolu moom balaa nekk farata muy ci bëgg a ànd kenn ñu ànd julli rek loolaa indi farata ba bokk ci waaye bu dee nee na yow dong moom fukkeel boobu du ci bokk kon faratee julli fukk ak ñeent lay doon wa jaxala te mu def ab tartiba toftale ba haadiya xashara mu fukkeel ak benn nee na farata fukkeel beeg benn mooy toftale julli gi ni mu tegaloo mais da ngay tegale benn rakk na mu tegaloo jàll tegale julli gi ba asalaamaaleykum mujj ci xam nga ne julli yéene ji ak wax gi allahu akbar ñoo jiitu taxaw gi jàng Faatiha ak taxawaayam topp ca rukkoo ak siggi topp ca sujjóot ak siggi topp ca benn rakk noonu la tegaloo léegi nag nga tegale rakk bi noonu ba asalaamaaleykum mujj ci farata la boo doon julli tàmbalee jàng Faatiha te waxoo allahu akbar du baax boo doon julli tàmbalee ko rukkoo jàngoo Faatiha du baax boo jiitalee sujjóot doo la jóg taxaw jàng mbaa rukkoo du baax tuma aminata topp dal ga faaniya xashara ñu fukkeel ak ñaareel maanaam dal mooy foo toll ci julli gi ne fa teg ba say cër dal boo rukkooyee boo sujjootee boo siggee foo mën toll daal loo yàkkamti na nga ne teg ba cër yi dal soo yàkkamtee lool ba
néewoo tekk ba cër yi dal julli ga du baax ndax bàyyi nga dal goowule gannaaw boo nee tekk nag ba say cër dal loo ca dolliwaat sunna la daañu ko ñëwaale ci sunna ya waaye ne tekk ba cër yi dal moom farata la wa jaxala te mu def al i'tidaala yemoo ga wa salaama ak salmal ba taalisaha muy aj ñetteel seen raabihaha ak aj ñeenteel seen nee na fukkeel ak ñetteel mooy al i'tidaal yemoo mooy jubug cër yi soo siggee ci rukkoo mbaa nga siggee ci sujjóot da ngay dellu ba taxaw jonn mel ne ba nga sëgagul sujjóot ak ba nga sëgagul rukkoo loolu aajo wanaa xam te di ko def bu baax ndax dafa am ñu yàkkamti ba nga xamee ne daañu siggi sax xëy na ci rukkoo ba sujjóot bu waaye duñ jot a àgg ci mel nañ melan bañ sëgagut te day aajowoo boo siggee nga dellu ba mel na nga meloon ba noppi ne tekk boole ci ba tey door a jàll nga xam ne tekk ba mooy dal ga farata la dellu ba nga dellu ba say cër jubaat xocc mel ne ba nga sëgawut sujjóot ba nga sëgawul rukkoo loolu farata la moom it kon yooyu yaar mat nay xool bu baax a baax di ko sàmm loolu mooy fukk ak ñetteel fukk ak ñeenteel nag mooy nga wax asalaamaaleykum wax ñu ko wax farata la moo xam na nga yow dong moo xam da ngay jiite moo xam daa am ku lay jiite waaye wax gi asalaamaaleykum moom farata la wa kammala te mu mottalee bi jël sati salaami ci jotaayu salmal ba min hamsati al tàmbalee ci amsa gi ci al li muy nikum ba ci miim nga ca kum kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na fukkeel ba juróomeel mooy diir ba ngay waxee asalaamaaleykum nga toog ko boo yàkkamtee ba ngay wax asalaamaaleykum da ngaa jóg di dem kon julli gi du baax loolu mu ne tàmbalee ci am sa al asalaamu day taara boo koy jàng nag doo jàng alsalaamu asalaamu ngay jàng ndax dañuy jël àll gi sàdd ko ci siiw soowu sax ne asalaamaaleykum wax ka asalaamaaleykum day farata diir ba nga koy wax nga toog ko itam day farata lii boo ko wàññee fukk ak juróom lay doon waaye nag mu wàññiwaat ko ndax mu gën a jàppandi ci yow di nga wax yéene kàbbaru armal taxawaayu kàbbaru armal jàng fatiha taxawaayu jàng fatiha rukkoo ak siggee ci rukkoo ba sujjóot ak siggee ci sujjóot ba bi ko fukkeel moo yéene roy ci sa ilimaan ca ba ngay tàmbali sa julli leeraloon nanu lañu ci jublu dëgg-dëgg fukk ak benn mooy toxsali ràkk bi ñu war a tegaloo ba asalaamaaleykum mujj ci julli gi fukk ak ñaar mooy dal ga foo toll ne tekk ba cër yi dal fukk ak ñetteel mooy yemook cër yi maanaam jubug cër yu xocc boo bàyyikoo ci rukkoo mbaa nga bàyyikoo ci sujjóot da ngay siggi ba taxaw jonn muy fukk ak ñett fukk ak ñeenteel mooy wax asalaamaaleykum fukk ak juróomeel nag mooy ba ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog boole ca ba tey nag foofu nu leeral ne boo bëggee ànd kenn ci julli mu jiite la na nga fexe ba tàmbali bi muy allahu akbar bul ko jëkk a def boo ko defandoog moom sax ba tey asalaamaaleykum ja bul ko njëkk a def bul ko defandoog moom sax yooyu yaar moom muy tàmbali bi ak noppi gi boo ko defandoog moom rawante na nga njëkk ko def sa julli day yàqu du baax ya ci des nag mel ne njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot muy njëkk koo def benn farata ci des moom araam na waaye nag du tax julli ga yàqu lañ gën a taamu daal mooy leen lu ne nga bàyyi ba mu def ko nga gaaw fekk ko fa saasay saasa li sax defandoog moom it taamuwuñ ko